mbokk yi Niang bu Ndaw mooy dugg si noonu Niang bu Ndaw mooy dugg si noonu ñu ngi seen ki nga xam ne mooy Alioune Seye dugg na léegi ki Niang bu Ndaw a ngi noonu mooy dugg si ñoom Papa ñoom ñëpp si oto boobu lañ nekkoon. waaw wala Papa Niang bu Ndaw lii la indi tey ay zengok
Troisième appel et dernier appel pour Agogo. Lamine Samba, borom Abidjan. Lamine Samba. Lamine Samba, borom Abidjan. Lamine Samba, Anaconda, Modou Kego, Anaconda, Anaconda di noonu pasa. Anaconda di noonu, Anaconda, Anaconda. Mudah mencari dama ci boole moom dama ci ñamal moom. waaw damay faral di. waaw jaajëf waaw. day am lépp incha allah. jaajëf. bilaay yoonam la woon barke yàlla. gaa ñu ngi daj ay col yu weex tàll. daj nañ ay col yu weex tàll ay dara. Ñaabu Ndaw ñëw na. ay dara ñëw na ay dara ñëw na. ànd ak Alioune Seye waaw. le grand champion nga nii. waaw mais li ma ci xeebal benn mbër bësam. billaahi Alioune Seye bi nga dëkk Géejawaay na nga nekk xaritam rek. billaahi xoolu mbër bu mag. billaahi xoolu mbër bu ndaw. dëgg la mbër bu ci am combat da ngay taxaw Alioune Seye numéro 2. billaahi booro bu amee bis booro boo gisee bu mu la bett. bu mu la bett. booro nit da ngay wàcc sa bopp yëg-yëg. waaw maanaam tolloo la ñëpp. boo nekkee ci yenn dëkkuwaay. waaw maanaam tolloo la ñëpp. dëgg la fekk ak ñëpp jàmm. dëgg la mais ndeysaan xoolal nii rek. xoolal nii Ñaabu Ndaw ndeysaan. ndeysaan beneen Ñaabu Ndaw laa gis. waaw waaw. Baye Daaru bi ñëw na. ndeysaan doomu Géejawaay bi. mais daam lu ma jaaxal. lu la jaaxal. gaa yi dañoo daj ay col yu weex tàll. waaw waaw la ma soo ko. te daa mel lu weex moo ñëw de. tey lu weex a ñëw de. te lu weex moom jàmm ak salaam. jàmm ak salaam de. ndeysaan laa ilaaha illallah. waa Géejawaay ñu waaye suma géej dafa nekk ci kaw. li ngay laajoo. ñu koy wax. troisième combat di division. Mor Talla Diop. bu général Malika. Mor Talla Diop suma xarit. suma géej. dégg nga. Mor Talla Diop moom la ngay ziar bu baax. troisième combat. Agogo. Troisième combat de la soirée. Niang Ballo numéro 2. Thiam Diop. Niang Ballo numéro 2. Thiam Diop ci biir ñëw.
Troisième combat de la soirée, présentation. Présentation, ¿qué pasa por acá?